pour li nga xam ne moo doon CRD spécial bi nga xam ne dañ ko doon def ci biir commune Médina ngay jaraafu gox bi lan nga jàngat ci li nga xam ne moo génne ci biir salle bi. rafetlu naa ko lool sax ma koy sant yàlla bu baax a baax ndaxte comprendre nañ léegi fi ma doon waxee parce que li ñu président dik ni Médina mel war a mel fii ak ñetti at ku xool plan bi xam ne vraiment am na loxo buñ ci teg pour nar ñoo jàppale moo tax may gërëm son excellence parce que lim ñu digoon ambulance bi defal nañu ko bu weesoo problème mu assainissement yi ñu am ak yooyu problème bu bees bariwu fi ndax boo seetloo bañ may jaale si ak Boun Abdallah problème yooyu laay évoqué ba tey jii li ci dolli ko bariwul donc maa ngi gërëm ñëpp di gërëm xale yi nga xam ne ñoo nekkoon jokkoo ak Macky di leen invité aussi ñu gën ko yaatal rek nga xam ne du nekk affaire politique affaire Médina lay doon nga xam ne même ku politique la ku ci bëgg a dugg rek nga dugg ci ñuy weccantee xalaat mu nekk genre conseil consultatif ndax affaire mairie moom conseil municipal kese moo ci mën délibéré waaw mu bañ ñu bañ ko jàppee loolu jàppee ko pas collectif mais genre comité consultatif boo xam ne dañu weccoo xalaat ñuy joxe seen bés ñuy joxe sunu bés pour tabax Médina. Médina yàgg naa dox boobu judduwuma mouvement yàgg nañ fi avant lii jokkoo ak Macky lu baax la mais ñun nit ñu ko présenté xaw ma leen mais dañu ñëw comité la boo xam ne day préparer émission bi ñu def ak Macky Sall mais fekkee ni mën nañ ko yaatal moom moo gën parce que jokkoo ak Macky bi passé na dootul gaaw a amaat li fi des mën na bañ sax tuddee ci jokkoo ak Macky mën nekk pencum ndaw ñu mbaa lenn ñu yaatal ko ñëpp ne ci nga xam ni chaque 2 mois nga jàkkaarloog ces jeunes communes ngeen échanger loolu mën naa nekk li may bañ rek nga foog ni lu Macky Sall def Médina jokkoo ak Macky moo tax non problème yi fi bees bariwul yii mu ngi woon ci table Macky depuis plus de 5 ans loolu laa bëgg mu leer boo leen xoolee vidéo yi bi ñu may jaale si fële 90% problème yëpp ma nga fa woon ba léegi dañ koy évoqué waat boobu ba léegi damay bañ ak lu ci sotti nit ñi man maa tax mu sotti déet maa ngi ko doon topp ba léegi. loolu aajuwul ci man ci président la aaju moo ñu ko woon moo ñu ko dig ñu ngi koy xaar ah ku def lu rëy nag am lu rëy.